الله أكبر الله أكبر الله أكبر tey jii nag ñu ànd ak sëriñ Ousmane Ndiaye nekk kenn koo xam ne mu ngi jàngale fii ci lycée franco-arabe bu Sine Sine nekk tamit imam ratib bu Ngaye Ndiaye fa tabarakallah di bindkat bind ay téere lu ci mel ni ci biographie Mame Seydi Hadji Malick Sy ak histoire du Sénégal waaye tamit nekk koo xam ne mu ngi bokk ci commission culturelle organisation gàmmu bu Tivaouane tey jii moom la ñu fi dalal fas yéene waxtaanee diggante sunu Mame Seydi Hadji Malick Sy liggéey bu rëy bu mu liggéey ci li nga xam ne moom mooy islam bi. Seydina Ousmane Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bàyyi kàddu gi nga nuyoo wax auditeurs yi sama décembre. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax ni toog nañ fii ak monsieur Guèye di ko gërëm ci tertu bi nga xam ni dalal bi nga xam ne moom la ñu dalal ngir ñu waxtaanee. ki nga xam ni gannaaw yàlla su fekkee gàmm mi ngi taxaw fii ci Sénégal ba mel fi nii yàlla moom la muy Mawlana Cheikh Alhaji Malick radiallahu taala anhu commission culturelle bi chargé woon ma ni daal naa ñëw kon waxtaan tuuti ci wàllu biographie am bañ gën a xam kan mooy góor gu baax gi kan mooy góor gu tedd gi kan mooy góoru diine gi su ko defee suñ koy xamle kon balaa ñoo wax dañ naan Mame Alhaji Malick kilifay diine la kilifay diine la woon waaye yarkat la woon boroom xam-xam la woon waaye jàngalekat la woon baykat la woon bindkat la woon bind na ay téere yu dul jeex bind na ci siira yonent bi ay téere te mooy biographie am mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoogul ba nim ñu wane ginnaaw Mame Alhaji Malick bind na ci ay téere bokk na ci laxat haaja bokk na ci xilaasu zahab bokk na ci reyu zamaan bokk na ci yu bëree bëri Mame Alhaji Malick bind na ci fiq bind na ci arud bind na ci tasawuf maanaam bind na lu bëree bëri góor googu nag mi ngi juddoo gaaya fële ca waalo ci ñaari waajur yoo xam ne yu tedd lañ kenn ki du Mame Ousmane ki ci des ci Mame Fa Wadd Wele nga gis ni Mame Ousmane papaam mi ngi tuddoon Muaz ñu gën ko xam ci Demba Bunna Muaz moom papam mi ngi tuddoon Muhammad papam tuddoon Ali papam tuddoon Yusuf papam tuddoon Abdurahman papam tuddoon Siré papam tuddoon Abubakar papam tuddoon Shamsuddin ci maamam boobu ca la maam mi Mame Alhaji Malick eggee ci silsila naar yooyu nga xam ni ñoo indi woon diine ñu tudde woon murabitoona Mame Alhaji Malick yaayam mi ngi tuddoon Fatimata Wadd Wele la tudd waaye bàjjanam bi ñu ko tudde woon moo tuddoon Fatimata Wadd moo tax ñu may ko tur may ko sant ñu naan ko Fatimata Wadd Wele moom papaam soxna Fatimata Wadd Wele mi ngi tuddoon Abubakar maamam tuddoon Abdurahman yaayam moom maam Fatimata Wadd Wele mi ngi tuddoon Bintu Fay maamam tuddoon Mintul Xayri kon mbokki jullit yi lii di loo xam ni dañ ne woon foog ñu taxaw ci wan doomu aadama yi kii nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane fan la cosaanoo ak ñan ñooy askanam moom ci boppam nag Mame Alhaji Malick juddoom bëri na coow waaye loolu xam nañ ko ci képp koo xam ne ku mag la ndax doomu aadama waxtu woo xamee ni dafa nekk tout tànk luñ ko gaaw bàyyi xel waaye suñ demee ba nga xam ne indi na lu rëy lu ñëpp di xool rek dañuy daw di gëstu jiwaat fekk na lu bëri raw na leen waaw su ko defee wax nañ ni mi ngi judd ci 25 février 1855 kooku Ahmed Sey moom moo ko génne joxe na ci nag ay preuve yoo xam ni moom la gis waaye doomu Mame Alhaji Malick ñu koy wax Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh moom itam nee na papaam mi ngi judd ci 1853 ñu gis ni am na ñaari taalibe Mame Alhaji Malick yu ko gëmoon yu jàmbaare
ku ñuy wax Mohamed Taban ak ku ñuy wax Brahim Diop ñoom nee nañ mi ngi judd ci 1857 nga gis ni am na benn wuute bu ndaw loolu damay faral di wax ni du kéemaan ci wàllu histoire parce que histoire dundam mooy contradiction su fekkee benn accident dafa am léegi ci tëli bi ngay dem di ko seeti ki ngay njëkk a tase daf naan la kooka dee na nga tase keneen mu la deewul waaye sonn na nga tase keneen mu ni bopp baa toj nga gis ni matagul ñaari minute wuute am waxuma la ak su fekkee nga xam ne mat na ay at su ko defee loolu mooy yoonu histoire waaye su fekkee nga xam ni différence bi bëriwul dañ koy toléré kon kii mooy maam Alhaji Malick radiallahu taala anhu ci li nga xam ne noonu la fi nga xam ne fi la juddoo léegi kon duñ def lu dul jima dugg ci moom mi nga xam ne tey ñëpp nga koy joxoñ baaraam ci wàllu xam-xam ci wàllu mat ci wàllu njiit léegi xam-xamam bi fan la ko jànge ak naka la ko jànge ak ñan ñoo ko jàngal su ko defee dinañ gis ni maam Alhaji Malick génn na ci ay écoles yu dul jeex yoo xam ne ku ca génne wax dëgg yàlla su fekkee joxoñ nan la dootu nekkati kéemaan mi ngi commencé jàng ba mu amee juróom-ñaari at historiens yi dañuy werante ni mi ngi njëkk a dale baa ci nijaayam Alfahima yor wele ñeneen ñi di déedéet mi ngi njëkk a dale baa ci turandoom Alhaji Malick Sow nga xam ne moo nekkoon sëriñu papaam waaye lu ci mën a xew mën nañu wax ni kon daal ñoom ñaar ñi ngi commencé jàng ci ñoom ñaar foofu ci waalo fa la commencé jànge ba mu fa jógee dem na ci sëriñ bu ñuy wax Abu Bitey moom itam daara la yoroon ci waalo maam Alhaji Malick radiallahu taala anhu jàng na ci moom ba mu jàngee ba jeexal foofu dem na jàngi ci ku ñuy wax Ahmed Sarr ma nga fële ca Fuuta ca fu ñuy wax Caareen maam Alhaji Malick jaar na fa ba mu fa jógee dem na ci beneen sëriñ boo xam ne ñu ngi koy wax Galosi mu ngi yoroon daaram ju mag daan jàngale ci Taïba Sey moom itam maam Alhaji Malick jaar na ca daara ja ba jàng la nga xam ne moom lañ fa programme woon jóge fa dem ci beneen sëriñ bi ñuy wax ma jóg awa moom mi ngi sampoon daaraam ci fu ñuy wax Kër Ma Kodde Alassane maam Alhaji Malick jaar na fa la fa nekkoon ci ay programme mu xam-xam ci arut ci fiq ci lu ma doon maam Alhaji Malick jàng na lañ fa programme woon ba mu fa jógee dem na ci benn sëriñ bu ñuy wax Mëgee Awa moom ma nga sampoon daaraam ca Gàdd Amar maam Alhaji Malick jàng na fa lañ fa programme woon ci ay xam-xam mu jàng ko fa ba mu fa jógee dem na ci benn sëriñ bu ñuy wax Moussa Ndiaye moom ma nga sampoon daaraam ca Waalo maam Alhaji Malick jàng na fa ba mu fa jógee dem na ci sëriñ bu ñuy wax Ahmed Top moo nga nekkoon ca Podor maam Alhaji Malick jàng la nga xam ne moom lañ fa programme woon bañ fa jógee maam Alhaji Malick dem na ci benn sëriñ bu ñuy wax Mayoro Birama Jaxate moo nga nekkoon ca Njaabaali mu ngi ca Gànjool moom itam ba mu demee jàng na la nga xam ni moom lañ fa programme woon ci wàllu xam-xam ba mu jeexalee jóge na fa daal di dem ci sëriñ bu ñuy wax Mayoro Sinaba jàng fa ci marabu bii nag fa la taseeg Ahmed Wade nga xam ni mooy wéyjuru yaayi Abbas Sall bu Louga mu nekkoon nag mag moo xam ne magu diine la bu baax la woon nga xam ni bët ji dafa muuru woon waaye suñ jàngoon ci sëriñ bi ba pare maam Abbas dafay maam Ahmed Wade dafay jël loxo bi teg ko ci mbaggu maam Alhaji Malick ni ko doom seetal kër gu sedd ñu toog fi ndax yow daal sa wax dafa mel ni moom laa gën a jekku ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi di sharha di leerale nga gis ni kooku teel a bàyyiloo xel doomu aadama yi moom Alhaji Malick la bi nga xam ne jóge nañ fa dem na ci sëriñ boo xam ñu koy wax Masila Maane moom mi ngi sampoon daaram ci dëkk bu ñuy wax ci leen Dramane jàng na fa ci leen Dramane fa la tasee Xaadim Max Jaxate Kala moom maam Alhaji Malick nga xam ne Xaadim Max Jaxate Kala moo ko magoon moo ko ëppoon ni mbir yu bëri mam boobu fekk na Xaadim Max Jaxate Kala defar na ci wàllu arut nga xam ni moom matière la boo xam ne su fekkee bu nga wuy fu nga jàng ko maam Xaadim Max Jaxate Kala ku si jàmbare woon la demoon na ba
taalif ci bind ci benn téere bu ñuy wax al mubayyinil ashkal mu nekk mu defoon ko ci expression boo xam ne bu oyof la bu neex a dégg la bi ko moom El Hadj Malick déggee daal di jël benn këyit daal di koy bind ne ko daal dama bëggoon sa téere boobu ñuy wax al mubayyinil ashkal nga abal ma ko ma recopier ko ndax arut bokk na ci nga xam ne programme ku ma ko waaye Xaadima Jaxate Kala di kaf ak moom daal di wëlbati géej ga daal di cay bindaat ne ko yow xale bu muus nga yaa ngi jeexal li nga xam ni mooy programme mu xale yi li xale yi doon jàng yëpp jàng ko ba noppi bëgg a ñëw ramasser li nga xam ni moom mooy njàngu li mag ñi dajale woon kooku moom yow ko muus nga daal koy delloo nag di xaar waaye xam nga wàllu ci jomba xam nga jàngkat ci jomba moom jàpp na ko dëgg rek gaawantul dem gëstu jiwaat ci yeneen anam ba taalif bind téere bu rëy ci téere boobu ci matière boobu nga xam ne moo taxoon mu doon ab ba Xaadima Jaxate bind soo demee moom la def ci diwaanam bi su ko defee maam El Hadj Malick jaar na ci Ahmed Ndiaye maa béy ca Ndar ñu gis ni yii daara yenn rek la yoo xam ne maam El Hadj Malick jaar na ko yii yenn sëriñ la yoo xam ne tudd nañ ko waaye yin tuddul moo ëpp daara yi nga xam ne dem na fa te tudduñ ko moo ëpp lii mooy yoonu jàngu moom El Hadj Malick nga xam ne nekk na yoon woo xam ne ku fa jaar wax dëgg yàlla génn ci daara yi yëpp suñ la joxee ni la yow la kon yow la kon loolu moo aju woon ci daara yi nga xam ni fa la maam El Hadj Malick jaar sëriñ yi nga xam ne ñoo jàngal maam El Hadj Malick ba tax na ñu koy joxoñ tey ba tax na moom bis bu mag bii tey. kon daal sunu maam Seydi Hadj Malick si xëy na rek indi melaw. waaw xam-xam bi nit ko waaye dafa def yitte fu ne mu dem sàkku ji fa xam-xam ndax loolu moo tax leeral la fa tabarakallah ndax xam-xam moom yitte rek koy jot. dëgg la Serigne Gueye li ma la ciy dollil mooy dafa am ñoo xam ne xër nañ xër goo xam ni dañuy yéem maam El Hadj Malick ci. téere boobu nga xam ne moom la taalif muy xilaas ñu ni maam El Hadj Malick jàng ko dañ ko koo sol man su ma dégg-dégg ak ñoom dafay wuute parce que dama ne ñu ngi tooñ maam El Hadj Malick ndax su fekkee nga xam ne maam El Hadj Malick lim tëj yëpp nga xam ne jeune bi muy laata takk soxna ci ji lañ jëm si dem na ba am fanweeri at ak juróom-ñaar 37 ans ci lay doog a takk soxna ndax njàng mi 37 ans ci lay doog a takk soxna nga gis ni dëkk wër na ko sëriñ wër na ko su fekkee yooyu yëpp nga bëgg koo jël teg ko ci benn mbuus daal di ne dañ ko sol tooñ nga ko waaye moom El Hadj Malick dafa mel ni ci wàllu lu mel préparé woon na ko ndax bi mu taalifee téereem yi soo demee ci xilaas daf naan la lii xilaas bi ma taalif soo demee ci téere Siratu Ibnu Hisham jël naa fa soo demee ci Mawaahibul Ladunniya jël naa fa soo demee ci Buxaari jël naa fa soo demee ci ba lim téere yu dul jeex yoo xam ne daf lay wóor ni mi ngi lay yi ni xam-xamam bi ay téere ay ponkal yoo xam ne yàgg nañoo jàng ñoom la dajalewaat moom itam defaat ci njàmbaarte kon su fekkee waxee nañ noonu ba noppi yow nga bu ko simplifier ni dañ koo sol yaakaar ni da ngay tagg waaye fekk na boobu yaa ngi wàññi li nga xam ne mooy effort am il faut ñu nangul ko moo tax suñ bii loolu nga wax noonu dama ci ànd ak yow dafa jàng ba yee kayit yi macha allah moo ko may li ko may waaye tëddul rek di nelaw ñu ñëw sol ko su ko defee xëy na ñu dugg ci kon ñetteelu tomb bi waaw ñetteelu bunt bi muy waxtu takku soxnaam maam El Hadj Malick comme ni ma ko junjee léegi fonk xam-xamam bugg a teg xam-xamam ci lu leer lim mooy doon ñàkk manqué tax na nee na du ko bàyyi su neex yàlla dina ko topp ba am ci lu leer muy doog a bàyyi moo tax léegi dafa topp njàngam ba am fanweeri at ak juróom-ñaar ci la doog a takk soxna ba muy takk soxna nag ni mu amee mooy ci feewu njàngam la demoon Ndar doon fa nag jàng nag pour mottali ci sëñ Ahmed Ndiaye maa béy am ku koy jox añ benn soxna su baax boo xam ni moom moo ko gàdduloon añam soxna si nag am na benn soxna si mi ngi tuddoon Roosu Siidi dafa nekkoon soxna su baax soo xam ne mi ngi woon Ndar képp koo xam ne jàngate alquran la moom moo la gàdduloon sa ndabu añ
léegi nag bi mu jógee Ndar moom bi mu jógee Louga moom maam El Hadj Malick am góor gu baax bu ni ko soo demee na nga laaj Roso Sidi nga xamante ne moom ndax nit la ko jigéen la joo xam ne jigéen ju yàlla may alal la waaye ku respecté kuy jàng diine la soo demee nga xamante ne moom mu gàddu la añ ba mu demee ba waxtaan ak moom soxna si ni ko waxtu boo xamee ni añ jot na rek mun nga ñëw ñu def ko ngir yàlla muy bool boo xam ni boolu sarax la boo xam ni moom loolu lañ ko jagleel su ñëwoon nag waxtu boo xamee ni ñëwoon na du nangoo yëg ci kaw ndax maandu teem day ñëw rek toog ci buntu bank bi ci buntu kër su ko defee nag soxna Roso Sidi am na benn doomu sërëm bu mu doon yar bu ñuy wax Roqee Njaay sërëm boobu dafa gaañu woon ñu koy wax xaar yàlla Sidi moo jur Roqee Njaay Roqee Njaay nag moo doon wàcc ci étage bi ñëw fekk moom El Hadj Malick ci suuf jox ko waaye bi mu ñëwee ni mu seetloo moom El Hadj Malick gis ni dafa yiw ci solin yiw ci melokaan su ñëwee du ko nangoo xool soxna Roqee ni kii ku ko am yàlla mën na laa may ci biir sang ni daal yàlla daal di mbarxan ak mbëggeel ci taalibe boobu nga xam ni moom mooy jël si añ bi bi mu eggee nag wax ko tantam Roso Sidi ni ko man daal taalibe bi daal gis naa ni melokaanu jullit melokaanu nitu yàlla mi ngi ci moom su doon sama sago daal ñu may ma ko ma sëy ak moom noonu la tant bi waxtaan ak moom ba gis ni dëggu na ci lañ fase sëy bi léegi bi ñu ko fasee sëy bi mu nga xam ne moo nekkoon jeextalam bi ñu demee ba ca at may waaj a jeex ci la Fatima taawu maam El Hadj Malick judd mu tudde ko yaayam léegi bi mu ko tuddee yaayam daal di macha allah continué waat ba tegaat ci yeneen ñaari at ñaareelu doom bi juddu mu tudde ko Cheikh Ahmed si léegi nag bi Ahmed juddoo nag ba am ñaari weer ci lay programme bi nag ni nag léegi na jóge Ndar delluwaat ca njaboot ga seetiwaat jaayam seeti nijaayam seeti ni nga xam ne ñoom ñoo ko seq pour xamal leen li ko yàlla may ci wàllu am ak ci wàllu xam-xam ci biti mu daal di jël njaboot gi ànd ak ñoom waalo léegi nag ci biir dem bi waalo ci la jaar nag dëkk bu ñuy wax waaw bi may dem waalo ginnaaw bi nga xamee ni Ahmed si juddu na nga xam ne moo kii bi may dem nag ci la jaar dëkk bu ñuy wax Sandiare waaw am na nag ki sos dëkk boobu mooy Sandiare Diop fekk yàgg naa dégg maam El Hadj Malick ak xam-xamam rawatina ci wàllu tafsiru Quran bi ñu fa ñëwee rek mu dalal leen ni ko nag léegi balaa ngaa egg waalo dañuy ñaan nga toog dalal ñu tuuti jàngal ñu tuuti ci wàllu tafsiru Quran daal di ow dëkk ba pour ñu am occasion pour déglu maam El Hadj Malick ci wàllu li nga xam ne moom lañ koy tàggee muy tafsir muy firi alquran maam El Hadj Malick jàngat firil leen fa tuuti daal di nag ne leen dama nekk ci yoon xanaa da ngeen may rek ma daal di jàll ba gaaya su ko defee su ma wëññee ko waatee su neex yàlla dig naa leen ko dinaa fi jaaraat noonu la toog firil leen alquran ñu xiir lool ci moom bokkoo téye waaye mu gàntal rek ci la continuer nag daal di dem nag gaaya fekkaat fa nag nijaay ji fekk fa yaay ji macha allah léegi nag fekk na boobu si Ahmed si ñaari weer rek la am léegi nijaay ji maam Alfahima Yoro Wele moo wàcce Ahmed ci ginnaawu yaayam daal di fottat loxo yi daal di tàll loxo yi daal di ko jox salaatul fatihi te boobu xale bu ndaw la boobu ñaari weer rek la am moo tax Cheikh Ahmed daan na tooñ lu bëri bëri maam El Hadj Malick maam Khalifa naan ko yow góor gi dina la alak parce que danga koy yeb mu naan ko déedéet góor gi sama morom la parce que maak moom ñoo bokk sëriñ ndax nijaayam Alfahima Yoro Wele moo ko jox wérdu man moo ma jox wérdu di kafanteeg moom noonu waaw nag noonu la def toog ci macha allah ci mbokk gi ba quelque temps ci lañ delluwaat nag
waaye moom nag mu jóge fa daal di demaat dëkk boobu nga xam ne mooy Sandiare continuer ak ñoom macha allah di fa firi noonu la def nag léegi bi mu delluwaatee Sandiare léegi nag di jaabante diggante Sandiare ak Ndar ba am fa ñaari at ci la jot xibaaru ñu ne ko maam Khalifa juddu na Cheikh Aboubacar Khalifa ci la dem nag daal di dem teral ko macha allah daal di koy ngénte daal di koy defar waaw loolu mi ngi am ci ginnaaw ñaari at ginnaaw bi nga xam ne jógee na fële bi mu ginnaaw bi nga xam ne maam Khalifa macha allah juddu na ba amaat ñaari at ci la maam Alaaji Malick delluwaat gaay nag ci la denc nag soxna Safiyatu Ñang muy way juru maam Abdul Aziz Sy Dabakh bu jigéen su ko defee foofu nag mi ngi nekk ci 1887 mu mel ni nag suñ déggee loolu dañ naan kon ginnaaw soxna Roqee Njaay soxna Safiya mooy ñaareel loolu lay nuru waaye fekk na ndeketee soxna Safiya mooy ñetteel ndax soxna Yaasin Jeng doomu Mor Masamba Jéeri Jeng soxna Mor Masamba Jéeri bi nga xam ne ni maam Alaaji Malick mi ngi takk soxna bu njëkk bi moom moo joxe woon can la ndax fonkoon maam Alaaji Malick moom nag bi mu amee doom bi nga xam ne ci ngénteel bi ñuy ngéntee bi Fatimata di juddu taaw maam Alaaji Malick ci la Mor Masamba Jéeri Jeng ci la doomam ji ñuy wax Yaasin Jeng juddu bi su ngénte la daf ko may maam Alaaji Malick ci la ko takkal maam Alaaji Malick nga gis ni moom dañ ko teel a takkal maam Alaaji Malick moo tax bi maam Safiya bi ko maam Alaaji Malick di takk fekk na takku soxna Yaasin Jeng jiitu na ko waaye daa nekkoon xale moo tax soxna Safiya maam Safi moom lañ jiital moom lañ njëkk a dugg xarafal moom lañ njëkk a xamanteel waaye soxna Yaasin Jeng moom lañ njëkk a takk loolu lu jar ràññee la ndax soxna moo tax bis bi nga xamee ni at mi nga xamee ni ci la maam Alaaji Malick taawam juddu ci la ñaareelam bi ñuy wax soxna Yaasin Jeng juddu loolu lu jar bàyyi xel la waaw moom nag mi ngi juddu ci 1880 1881 waaw loolu daal sëñ Gueye nekk na loo xam ni waa ci samp këram loolu lu ci aju woon la xanaa ñu ji ma ñëw rek ci wàllu dem Makkaam muy ñeenteelu bunt bi loolu yëpp nag waaw ñu am luñ ci war a jàngee waaw léegi nag ñeenteelu bunt bi mooy bi muy dem Makka waaw maam Alaaji Malick kenn ko xam na ni moom gaay moo nekkoon ca saanam waaye ngir dunde ñaqam ak ngir mun a lal daaraam moo tax dafa taxu woon dem dëkk bu ñuy wax benn village bu ñuy wax Ngambu Cilla waaw Ngambu Cilla nag digganteem ak Dagana mi ngi nekk 9 kilomètres digganteem ak gaay mi ngi nekk 14 kilomètres waaw léegi foofu la dem di seet naka lay bayee ba mun a dund ci ñaqam ak naka la fay lalee daaraam ci biñ demee ba ci 1888 ci la dem Màkka delsi ci 1889 ci riwaay bi nga xam ne sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko indi ak Ahmed Sey waaye Seydou Wele moom riwaay bi mu indi mooy mi ngi dem 1889 delsi 1890 ñu gis ni ñoom ñaar ñëpp en tout cas wuute nañ xëy na ci waxin bi mais li ñuy junj mooy moom Alaaji Malick daal diggante dem Makkaam ak delsim diiri na 1 an ndax boobu ci bato lañ doon demee comme niñ ko xamee ak jaar yooyu nag dañuy gis ni mën nañ jox Seydou Wele mu waxal ñu ci moom nee na moom Alaaji Malick dafa toog benn bis ci Ngambu Cilla ci maanaam ek toolam yooyu di jàng ba yàgg egsi ci benn baat boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran muy baatu xitmiir mi ngi ci suratu Faatiri allazina tad'una min dunillahi maa yamlikuuna min xitmiirin baatu xitmiir maam Alaaji Malick xelam jaxasoo ci xitmiir boobu ak liñ tuddee
naqra ak li ñu tuddee fatigue ñetti firi yooyu xaw na jaxasoo ci moom ndax benn bi li muy firi mooy buum bi nga xam ne moo nekk ci biiru tàndarma tàndarma soo ko lekk ba noppi am na benn buum bu nekk ci xar-xaru xoox bi ak xob bu oyof bi nga xam ni moom moo ëmb xooxu tàndarma ak ñam wu ndaw yi nga xam ne moo nekk ci cetu xooxu tàndarma benn bi mooy xitmiir benn bi mooy fatil su ko defee Maam El Hadj Malick nag xaw a jaaxle foofu ni ban moo ci xitmiir ak ban moo ci fatil ak ban moo ci naqra waaye comme que moom lu mos a romb du ko romb lu dul gëstu na ko ba mu leer ko daf ko jaral mu jógewaat ngamb ci la dem Ndar pour seeti ko ci téere ya ndax boobu fa la kàggu ya nekk fa la téere ya nekk fa la borom xam-xam ya nekk bi mu demee nag ba di seeti loolu ko taxoon a jóg ci la taseeg benn góor bu baax koo xam ni du woon xaadir du woon tijaan sax mais xaadir la woon ku ñuy wax Mar Diop fekk Mar Diop boobu nekkoon koo xam ne ku bëri xaalis la macha allah bëggoon a dem Makka waaye nag jëkkuwul woon maanaam nan la ñuy aje Makka mu doon wër nag doomu soxna boo xam ni mun na ko tane ci loolu ba mu yóbbaale ko ba mun ko mu war ànd ak moom ci aj fattaseeg Maam El Hadj Malick ñu wan ko ni ko kii doomu soxna la boo xam ni yàlla may na ko ci xam-xam te ku ànd ak moom sa aj dina set loolu tax mu waxtaan ak moom mu daal di génne 4 téeméer moom Mar Diop jox ko Maam El Hadj Malick ne ko téeméer bi da koy bàyyi ci njaboot gi ndax boobu téeméer mun na garanti njaboot. téeméer yi mooy xanaa 500 000. waaw moom kay ay millions kay léegi ay millions. léegi nag téeméer boobu la jël jox ko 4 téeméer ne ko téeméer bi mu des ci njaboot gi Maam El Hadj Malick daal di yónnee téeméer boobu rakk yaayam muy Abdou Boli wala kii doom rakk kiyam nijaay kiyam Abdou Boli nga xam ni frère am la pour ñu téye ko ci wàllu kër gi ki nga xam ne moo yóbboon xaalis ba di Abdoulaye Seck àndoon ak Malick Sarr biñ demee mu ànd ak benn lettre ba sëñ Malick Sarr liir ko ni leen El Hadj Malick de moo ñu yónnee moo ñu jox téeméer bi ak lettre bi nee na dafa war a dem penku yaay ji yëf yi dikk na ko kaw ba far lii daal ñëpp dal ko mu xaw a jaaxle mu ne fan la Makka nekk ci àddina bi fan la Makka nekk ci àddina bi Abdou Boli doom ji di ko tooñ ni ko Makka di mu ngi ci ginnaaw àllaaxira ndeysaan ngir tooñ ko léegi 3 téeméer yi ci des nag ci la Maam El Hadj Malick defee ferem ci la defee ferem su ko defee nag léegi mu nekk yoon woo xam ne comme ni nga ko junjee yoon wu kéemaane la ndax jël nañ gaal gi ci aéroport ci port Dakar wàcc Marseille wàcc Alexandrie dem Jidda mu nekk yoonu Makka bi nga xam ni baaxoo nañ wax dëgg yàlla di ko waxtaanee xam nañ ko lii bi mu demee ci Makka macha allah ni nga xam ne moom lañ miin léegi suñ demee Makka dañuy jëkke Medinatu Munawwara su ko defee ziyaare ba noppi doog a ñëw Makka aj ci waaye loolu ginnaaw gi la xew ci jamono ñu Maam El Hadj Malick ngay ñëw njëkke Makka aj ba noppi doog a dem Medina Maam El Hadj Malick ñaan na fa ay ñaan yoo xam ne yàlla wan na ko ndax ñaan na ko ay zawaaya ay jàkk yoo xam ne mën na ko fi tabax suuf yoo xam ne mën na ko fee bay yàlla musal ko ci tubaab bi mu baññee ko it ba egsi Alexandrie ba nga xam ne yooyu escale la doon ñuy am ay fan foofu it boroxlu na fa dugg Égypte dem Al Azhar Sharif waxtaan na fa ak borom xam-xam yi ba ñu conseillé ko wan ko ne ko na yokkaat jéegum te yokkaat xereñam ci ni nga xam ne noonu lay def ak tubaab bi parce que tubaab bi baaxul foofu nag bi muy dellusiwaat nag ñëw na wàcc si ci li nga xam ne moom la Ahmed Sey wane mooy Maam El Hadj Malick bi mu ñëwee nag wàcc na nag Algérie wàcc Maroc ziare Cheikh Ahmed Tidiane donte nag am na yeneen riwaay yoo xam ni ñoom dañoo waat beneen voie bu dul bii waaye en tout cas li mun a xew Cheikh Ahmed Sey moom saxal na loolu la kon Cheikh Gueye lii li nga xam ne moo aju ci wàllu dem Makka Maam El Hadj Malick ci at yi ci effort bi ak ci sabab bi su ko defee
xëy na xanaa su fekkee am na foofu looy commenté ñu nga dolli ko su fekkee amoo ko ñu dugg rek ci bi nga xam ne ci lay dem njarnde te bunt boobu mooy bi nga xam ne ci laa ko nar a tëjee incha allah. waaw am solo. waaw macha allah fa tabarakallah sëñ Ousmane waxtaan wi leer na ndax gis nga li ma ci tëjee mooy nekkal yàlla. dëgg la. soo nekkal yàlla buur bu tedd bi li nga xam ne moom nga fas ci sa xol te bëgg ko suñu borom daf la koy yombalal. dëgg la. xoolal suñu maam Seydi Hadji Malick Sy xol bi li ci ñëwoon mooy dem màkk. dëgg la. def ponk lislaam waaye jaar Madinatul Munawwara ziyaar Yonent bu tedd bi waaye nag jaar ci mboolem pays l'islam yi nga xam ne xam-xam nga fa l'islam nga fa gëstu ko xool ko waaye gis nga fi mu toog fala ko yàlla ambatal jàmm yàlla boo xam ne dafa ñëw yombalal ko loolu yëpp kon daal ñu gis ne mag ñi seen pas-pas ak li nga xam ne moom mooy seen dëggu ak wóolu bi nga xam ne moom la ñu wóolu yàlla ginnaaw bi nga xam ne moom la ñu ko gëm moom moo la yombalal seen lu ne waaye yoonu woon lu ne dañ lu ne dañu koo teg rek mu doon mu sàkk lu ñu soxla daal di tibb waaye nag yàlla moom ku ko nekkal mu nekkal la fa tabarakallah dem gis nga man bi kon nag yàlla na yàlla defaraat suñu xol yi ubbiwaat suñu nopp yeeg suñu dënd yi ba ñu mën leen a roy bu baax a baax a baax li ñuy nettali nag ci seen jaar-jaar nettali wuñ ko rek ngir ñu fa tas waaye dañ ko nettali ngir fenn fu ci nekk yow nit ki boo dee tolloo nga dawal sa xel xale nga déggoon ci suñu maam Seydi Hadji Malick Sy nga ne nu mu defee woon nu mu waxee woon nu mu taxee woon nga def noonu te noonu boo ko defee mooy li Yonent bi defoon mooy li Yonent bi taxawee woon mooy li Yonent bi waxoon te ci ngay soog a am li nga xam ne moom mooy ngërëmu suñu borom am ndam te la nga xam ne moom nga jublu yaa ngi nekk bu am solo muy ñaande fi nga xam ne nag Seydi Hadji Malick Sy nag tarbiya na fa defar na fa góor yàlla yu bare ba tey jii bu ñu toogoon fii di leen dindi fii ba suba ñu mu defar ci biir Sénégal ak biir Sénégal du jeex ba bàyyi la nga dugg ci buntu boobu. sëñ Gueye taaliq bi am na solo dafay wane ni taaliqu borom xam-xam la. dafay wane ni li may wax ni yaa ngi gën a xam da nga nëbbatu rek. ndax li nga ko waxee leer na su fekkoon leer na gën nga koo leeral. xëy na nag ñu dugg ci buntu gàddaayam jëm njarnde. nga xam ni wax nañ Maam El Hadji Malick fan la juddoo. wax nañ ko. wax nañ ñan ñooy wayjuram. wan nañ seen wayjur. fan mooy lan mooy ñan ñooy seen maam. xam nga soo seetloo wax nañ ginnaaw loolu. ni takku na commencé nañ njàngam. ba macha allahu jeexal téere yi. jeexal daara yi nga xam ne ñoo amoon programme bi fii ci Sénégal. loolu waxtaan nañ ko. bañ fa jógee wane nañ ginnaaw bi nga xam ne def na farataam ci wàllu njàngam lal na daara fas yéene jàngale waaye it takk ndiggam fas yéene ñaqee maanaam dundam fas yéene dunde ñaqam moo ko yóbbu njarnde mu dem lal fa tool ba mu dogoo foofu gis nga ko masala boo xam ne topp na ko yàlla fay na ko ci la demoon doon gëstu ci masala ci la am chance su taseeg Mar Diop gis nga ko mu yóbbu ko Makka nga gis ne yoonu Makka wi nekk na yoon woo xam ne yoon wu am solo la ndax li mu nekk rajo moo tax ñu tënk ko ndee am na ay jaar-jaar te fu mu jaar bàyyi na fa benn jeexit ba ni nga xam ne noonu la ñib siwaat Sénégal ñu seetlu ni li ñuy wax mooy dem Makka bi ak delsi bi diiri na 1 an léegi nag kon ñu ngi dugg ci demam njarnde muy ginnaaw bi nga xam ne jóge na Makka ñëw nag léegi war a samp si waat bi mu jógee Makkatal Mukarrama dafa gis ni xelam ubbeeku waat na conseil yi nga xam ne moom la ko borom xam-xamu Égypte yi conseillé pour mu def ak ñoom xekma ñor na moo tax dafa jógee njarnde ñëw dëkk si Ndar dafa ñëw dëkk si Ndar bu ñëwee ba dëkk si Ndar macha allahu commencé ubbi foofu daara ci kër maam Alaaji Daam Seck voilà fa la njëkk ubbee daara ñu ko fay fekk nit ñi nag di jàng si gis ni kii ñu ngi laajte fan la nekkoon ci wàllu xam-xamam kii fu mu nekkoon ci wàllu maqaamaam mu teel a am mbooloo ci biir cours yooyu muy def noonu rek am ci benn waaj ñuy wax Mam Major fekk commerçant la woon doon jaay rek ba egsi ci moom rek déglu ko yëf yi yéem ko lool mu daw ca kër ga
daal di jël la nga xam ni moom mooy marchandise ba mu doon jaay ñëw jox ko hadiya daal di delluwaat Njaarnde papa ji ni ko teel ngaa ñëw mu ne ko waaw dafa am lu xew ndax dama gis sama sëriñ mu ne ko sëriñu lan mu ne ko dama romb koo xam ne xam naa ni sëriñ laa doon ut mais dal naa ci moom papa ji ne ko ah yéen waa teeru bi da ngeen gaaw a gëm sëriñ lu ñuy wax rek da ngeen gaaw a gëm waaye nit ki warul teey dafa war a teey ne ko nag waaye nag li nga wax nekk lu xaw a tumuraanke ci sama kanam ndax yàlla war na ma benn leer bu wàcc sama digg ëtt bi te leer googu ragal naa ni ku may xaar la te gisaguma ko mun na am sa sëriñ boobu la léegi nag mu ne ko en tout cas dinaa fexe ba moom mu ñëw fi papa ba nga gisal ko sa bopp waaw léegi ci la commencé nag di essayer pour Maam El Hadji Malick gane si waaw ñëw Njaarnde fexe na ko nag saa yu ko waxee Maam El Hadji Malick gàntal ko du ko wax lu leer gàntal ko parce que boobu xat na ci moom ba benn bis rek mu ñëw Ndar rek te si Maam El Hadji Malick bi mu paree Maam El Hadji Malick daal di ne ko waaw soxna si de fekk sax Maam Madior moo ko nax ne ko soxna Roqee di moom dafa yaram bi dafa xaw a sew te Njaarnde dëkku mbay la soo mang fa su doon suma sago daal nga boole ko man mu ñëw toog fa tuuti rek leqali ko Maam El Hadji Malick ni ko baax na benn bis mu ñëw rek mu ne ko kon léegi soo demee seen dëkk na nga fexe ba préparer foo xam ni fa la soxna Roqee di ñëw dinaa fexe mu ñëw benn bis mu ñëw mu boole ko ak moom léegi bi ñu demee mu présenté ko papa ji maam Kumba Amar ne ko suma sëriñ ba de kii mooy soxnaam naxante naa ba macha allah bàyyi na mag soxnaam léegi papa ji daal di ree ne ko jàpp ci kon de di nga ko gis ndax li nga xam ne moom lañ miin ci jamono xam ko ci suñu dund mooy fu soxna nekk borom këram dina ko fekk kon mun naa gëm ni kon sa sëriñ bi léegi mun na am dina fi ñëw waaw léegi nag noonu la def ñu toog biñ toogee ginnaaw ñaari weer la demaat mu ne ko mu daal di ni Maam Madior ni ko waaw yéen seen dëkk bi ku fa bëggoon ñëw fan lay aw Maam Madior ni ko da ngay wàcc kel waaye nag su fekkee da nga fa bëgg a ñëw mun naa la boole ak ñoo xam ni ñoom ñoo lay taxaw ba nga egsi ci suñu dëkk ba mu ne ko waaw ci préparé ma loolu waaw ci la contacté nag ku ñuy wax Alioune Jaxate waaw moom mi ngi woon kel mu ne ko suma sëriñ ñu ngi ñëw fexeel ñu ba préparé ñu fas woo xam ni ak ñoo xam ne ñooy fexe ba yóbbu ñu ko Njaarnde bi mu demee ba mu jot fi mu nekk kooku ci taxaw bi mu ñëwee ñu jox Maam El Hadji Malick fas daal di koy escorté macha allahu gunge ko ba mu egg Njaarnde ba mu eggee Njaarnde nag papa ji comme que mag la woon te amoon na expérience ni mu def mooy daf ko bi Maam El Hadji Malick nuyoo daf ko fay bu oyof di seetlu ndax kii kuy gis boppam la wala ku toroxlu la di seet ndax borom xam-xam la wala borom nguur la fekk fooy bu oyof daal di koy xaw a négligé daal di koy yóbbu ca jàkka ja bi tisbaar jotee mu jiital ko bi takkusaan jotee mu jiital ko bi timis jotee mu jiital ko Maam El Hadji Malick radiallahu taala anhu daal di jàng boo xam ni maanaam prononciation bi set waxin bi set mu maîtriser ko foofu la góor gi njëkk a yéemu bi mu demaatee ba njël góor gi daal di koy jiitalaat Maam El Hadji Malick jàngaat baatam bu neex ba foofu nag góor gi mënatu ko mu daw si nag fekk Maam Madior fi mu toog ne ko géntoon mu ne ko ba wàccoon si sama kër ga mi ngi nii mooy sa sëriñ bi kii mooy ki nga xam ni moom la ma yàlla boole loolu ne ko nag léegi nan nga seqeek moom mu ne ko man dey wax dëgg yàlla jox na ma tariixa bi ba jox na ma sax silsila ijaasaam maanaam El Hadji Malick fan la jëlee tariixa bi maanaam jox na ma tariixa bi wan ma ko ba jox ma ni mu amee ijaasa mu ne ko ma jox ko ma xool ko
mi ngi ko xoolee gis ni maam Alfahima Yoro Wele moom moo ko jox maam El Hadji Malick te maam Alfahima Yoro Wele Cheikh Omar Fouti moom moo ko jox foofu nag ci la papa ji daal di noyyiwaat ni ko yow de tur wi nga xam ne moom laa gis mos naa jëfanteeg moom commencé nag di xool ndekete boobu papaam ba mu nekkee ndaw dafa mos a enul Cheikh Omar Fouti yu ay bagage am mu ne ko kii nga ma fi indil tur wii mos naa koo gis waaw mu ne ko kii enul naa ko bagage am jële ko dëkk bu ñuy wax lab ba ndeñ si enul naa ko valise kontaan na keroog ci man moom Cheikh Omar Fouti yu bii ni ma nag da ngay xale waaye maa ngi lay ñaanal yàlla bis boo tollee ci nekk kilifa maa ngi ñaan yàlla boole la kilifa goo xam ne moom moo lay mottali ci wàllu yàlla mu ni nag dama ragal ni sa kii bi sa gan gi nag mooy ki nga xam ne moom la góor gi ñaanaloon biñ ko defee mu ne ko nag léegi kon na nga toog maa ngi lay yónnee dama ci moom nga ne ko ñaare fi am man ci sama bopp jox naa ko sama bopp benn man nag mag laa su fekkee nangu na fee toog ba ma dee mu sang ma jullee ma suul ma suy dem ma nangul ko ma kontaan ci su fekkee nangu ko nag dinaa enn suma dàll fu mu taxaw ma taxaw bi mu ñëwee wax papa ji loolu bi ko papa ji waxee loolu mu ñëw ci maam El Hadji Malick waxtaan ak moom El Hadji Malick ni ko diis na de waaye fi mu nekk ni góor gi topp ma de ma toogal ko moom a dàqal ndax góor gi mag la waaw ndax mag la léegi nag mu ne ko kon léegi naa toog ànd ak moom ndax ormal ay atam mu ne ko nag man xam naa ni góor gi baykat la waaye ool ma ko ndax tund yi maa ko moom bi mu ñëwee mu jox maam El Hadji Malick fas daal di egg fas ne ko nag fii ak doyul bul wax ndax lu ma la may wàññiwul dara ci man te boobu maam El Hadji Malick xam na ni ay taalibeem dañ ko fekk si ñu dox 4 kilomètres muy doog a tourné mu ne ko tourneel mu doxaat 4 kilomètres mu ne ko tourneel mu doxaat 4 kilomètres mu ne ko tourneel mu doxaat 4 kilomètres muy 4 kilomètres carré mu ne ko lii may naa la ko muy sa tool yaa ngi nga ànd tool boobu mooy toolu Njarnde maam El Hadji Malick macha allah daal di commencé loolu moo ko samp Njarnde ñu commencé nag ñu féetale ko jàkka ja sëñ Adi Touré bu Faas nee na nekk nañ ak maam El Hadji Malick nee na ci Njarnde juróom-ñetti at yoo xam ni moom mooy nodd mooy jiite ngir wane rek ni maam El Hadji Malick balaa laa def loo dara fekk jàngal na la ko ba mokk jàngal na leen nan la ñuy nodde juróom-ñetti at jàngal na leen nan la ñuy jiite juróom-ñetti at am na góor gu ñuy wax moo def Birane Diop moo defar téere bu ñu tuddee Tuhfatul Ixwaan lim na ca téeméeri taalibe ak fukk benn yoo xam ne ñoo nekkoon ak El Hadji Malick Njarnde nga xam ne kon Njarnde dëkk la boo xam ne bu jaxoon la waaw macha allah ci ay taalibe waaw sëñ Adi Touré nee na juróom-ñetti at yi fu mu fekk El Hadji Malick maam El Hadji Malick ci Njarnde moom mooy nodd mooy jiite nee na benn bis rek la fàttaliku maam El Hadji Malick julewul ci jàkk ji te moom dafa nekkoon yenn mag ñi ñu nekk ci téere yi di laxbat ba siggi rek ndekete heure bi passé na nga gis ni li mu ko wane foofu mooy maam El Hadji Malick moom daal ci fu mu toll maanaam ci jàkk la doon jullee ci njàngale la doon passé ci mbay la doon passé kon Cheikh Gueye lii lenn la ci jaar-jaarum Njarnde waaw nga xam ni wax dëgg yàlla fa la sampe daal ji gën a rëy fa la formé taalibe yi gën a mag
fa la defee jihaatam bi gën a rëy biñ demee nag ba góor ga nag war a gaañu nag fekk sax keroog daf fekk mu génn dem Ndar mais dafa oo doom ji ni ko demal ni El Hadj Malick na ma jege si moom góor gi ma kumba Amar ni ko naal sumay fan li ci des xam naa bëriwul léegi ñu dem ooy maam El Hadj Malick moom it bi ñu ko waxee rek mu gaawantu daw si bi mu ñëwee ba dugg si ci biir kër gi ñu ko El Hadj Malick di dugg si na mu ni yàlla bismillah yàlla bismillah waaw bi mu ko waxee nag commencé nag di tudd yàlla moom El Hadj Malick di jàng alxuraan ci bopp bi ba wax nañ ni diire na lool nag muy doog a génn àddina bi mu génnee àddina moom El Hadj Malick sang ko wax nañ ni moom lañ fàttali ko moom kenn ku moom El Hadj Malick wasifa sans muy jàkk nga xam ne ku dee ñu wasifaal la mais na moom lañ fàttali ko ci moom kon foofu di tegtale ni kon njaarnde moom El Hadj Malick bi mu fay waaj a jeexal ndax moom li nga xam ne moo ko couleur woon na njaarnde mooy xaar góor gi mu gaañu moo tax foofu dina génn njaarnde waaye mooy moment bi nga xam ne dafay dugal teg tubaab bi léegi nag lan moo ko génne njaarnde xam naa ni kon njaarnde ngoog su fekkee am na loo ci yokk ndax yow macha allah borom xam-xam nëbbatu ga su defee loolu man mooy njaarnde waaw njaarnde xam naa ne balaa ñuy jàll ci beneen buntu bi nga xam ne ginnaaw góor gi bi ñu ko jógee dem na fi mu dem yëpp ba jaar ci waaw gis nga armal ma fa tabarakallah ni mu armalee góor gi bu doon suñu classe jamono gi li sàkku yi daraja dañ ko naan topp ñu dëgg la su ko defee fu mu dem ñu ne xoolal bi nga xam ne moom moo topp seen xaaj dëgg la waaye gis nga dafa bàyyi lépp am mbir ma la muy gis bi macha allah toon góor gi dëgg la ngir mottali la nga xam ne xam na ne sëriñam ba El Hadj Omar Foutiyou Tall li la bëggoon ci li nga xam ne moom mooy góor gi dëgg la mooy modeste bi nga xam ne moom la ñu gis ci maam Seydi Hadji Malick dëgg la mos a nangu wane benn kiraama wala mos a nangu ñu waneel ko dëgg la maa ngi ciy xool ndeysaan digganteem ak góor ga keroog fa nga xam ne mooy Jaksaaw ca tool ya waaw ba mu tàngee ba tàng ba tàngoor bi jaaxal leen mu ne ko Maodo tawal macha allah su Maodo waxoon mu taw waaye Maodo bañ ñu jiñ ko dara dëgg la ko ne Maodo mënul taw man xam naa ne Maodo mën na taw macha allah tawal macha allah boo ko ne Maodo gërëmal mu ne yàlla ci yàlla digal gërëmal amiin yaa nangu ñu jiñ ko dara dëgg la lépp rek dëgg la modeste boobu tedd bi ndax modeste dëgg la nekkoon nag am kër ci yàlla dëgg la ndax waaye li ko may loolu yëpp nag yitte la nag dëgg la boo ñu xamalaat xale yi yitte bi mag ñi loolu dëgg la dëgg la ñuy nelaw rek yàlla jël rek jox leen ko sol leen ko wala déedéet yàlla nag boo ko nekkee bu ko neexee nag moom mooy ay mbiram dëgg la ko ci dara ja dëgg la xëy na sa yéene dëgg la amaana da la jënd bi nga yegg waaye man su dama jëf-jëf yoo xam ne ku ko dégg xam ne lii ñu yor mérito noonu du change waaye balaa ñuy dem ci yeneen bunt yi diggante Seydou Maam Seydi Hadji Malick Si damaa bëgg rek nga ñëwoon ñu ci mag ñi mu lay xam jàmbe ak ñooñu ko toppoon waaw ñooñu mag ñooñu tamit liggéey bi ñu liggéey ñoom ci biir réew mi ci taxawu tarixa bi ak taxawu diine yi soog a dem ci beneen bunt bi waaw mag ñooñu day wax dëgg yàlla seen résultat wu liggéey doy na ci ñu ni kenn ku ci nekk su fekkee moom El Hadj Malick yebal na la ci place ñooñu dañuy fàtte El Hadj Malick ndax El Hadj Malick su la defaree da lay defar ba ku xàmmewul da yaakaar ne sax yaaraw El Hadj Malick ci wàllu sell ci wàllu mbaax bokk na ci su fekkee nga xam ne xool nga ñi El Hadj Malick defar te ñu joxe nañ baaraam soo fa demee nga gis ni fees nañ place ko demee ni ci suñu maam Alioune Ba fële ca Ngumba Ngéewul soo fa demee su naan la El Hadj Malick di nga xam ndax yaakaar nañ ni borom xam-xam bu tax ñuy wax Cheikh Aliou Ba rek la soo demee Paal da nga fa fekk maam Rawaan Ngom soo demee taxawaayam ak maanaam xam-xamam ak metam ak buggu diineem day tax soo doon wax sax El Hadj Malick dañ na la koy El Hadj Malick fi mu nekk ni soo ñëwee Kawlax gi kër maam Abdoul Hamid Kane daanaka soo xoolee seen jamono seen jumaa ak seen taxawaay dafa mel ni sooy laaj maam El Hadj Malick dañ na la kan mooy El Hadj Malick soo demee Fass fële ca Fass Touré nga xam ni suñu Aliou Touré fa nekk ci jamono ju yàgg waaye fexe na ba wàllu montar boo xam ni
ay igéewam jant bee koy doxal tabax jàkk joo xam ne amul pied te boobaak léegi xëy na li mu mat siècle te El Hadj Malick ko defar loolu rek doy na pour wane gëddu kan mooy maam El Hadj Malick maanaam sëñ Gueye su fekkee yaa ngi topp maanaam liggéeyu maam El Hadj Malick koo ci xool da ngay xam ne kii ki ko defar mag la. te sëriñ bi jël ci ñaar. waaw maam Bara Gueye bu Nayoobe ak Ibra Kebe bu Bambey. macha allah mi ngoog téeméer ak fukk benn wala téeméer ak benn yoo xam ne jaar nañ njaat de maam El Hadj Malick defar leen ñoom ñëpp di ay biddew fañ nekk te li ci yéeme mooy maam El Hadj Malick yoon nga xam ne fa la awoon fa la lay aweel daf naan la sampal jàkk taxul wasifa bi del julli juróom bul sukkandiku ci doomu aadama yi ni mu ko waxee mooy su fekkee seexal na la du la bàyyi lu dul sa kurus yebal la foo xam ni àll boo mën a bay la parce que day am espace kooku bayloo na la jiite loolu nekk def sant la nga nekk ilimaan kooku kon tabax loolu na la jàkk kooku julli noonu la julli juróom nga gis ni moom ci boppam bi muy laata def loolu bi mu demee ngambu ci la bàyyi ko fa yóbbuwoon pour di dundi ñaq boppam bi mu demee njarnde da ngay gis ni toolam yi tudd nañ ko fa mu nekk 4 kilomètres carrés ba mu demee Tiwaawoon dañuy gis ni toolam ya moo tax mu sañ ci jagsaaw la mu doon bay Tiwaawoon dafa dem ba far espace ba tuuti moo tax mu uti jagsaaw tool ya lañ ko tuddee woon nga gis ni moom maam El Hadj Malick loolu la wane ni ba mu sampee daara dafa samp métier ci côté muy mbirum mbay nga xam ni fa la yàlla joxoon ñëpp ndax yàlla subhanahu wa taala daf ni antum tasra'unahu am nahnu zaari'uun nee na mbay su ngeen ciy dugg bu leen xalaat naan soo ci defee sa grain bi day nëb mu ne bu leen ko xalaat nee na mbirum mbay su ngeen sànnee benn pepp man maa koy garanti mu ne inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa ghadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaiqa ghulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum yàlla subhanahu wa taala def ni ndox mi nga xam ne mu ngi jóge ci suuf di roose suuf jóge ci kaw di roose suuf si pour yëf yi mën a sax nee na ndox ma man maa koy jox ndigal nee na grain bi nga téye muy maanaam gerte bi soo ko moñoxee dafa fragile nee na su fekkee da nga ko moñoxee dafay moñoxoo nee na nga dugal ko ci suuf soo xam ni dooleem ak tàngaayam ak ki mën a yàqam soo ci dugalee weñ mu xomaagal ko nga dugal ca pepp gerte ba nga xam ne soo ko moñoxee mu moñoxu te weñ gi soo ko dóoree du damm nee na mu lekk weñ nga bàyyi gerte ga mu màgg yàlla nee na man la nee na ba mu waree màgg maa ni suuf su mbëkki xajal ko nee na nga def benn ma def téeméer nee na yéen doomu aadama nag yéen ñi ma defal lii na ngeen am ngor ba su ngeen béyee seen gerte ba noppi ba jël gerte ga jaay jël leen ngooñ mi nag ngeen jox wax dëgg yàlla fas ya moo tax moo ni mataa an lakkum mu nekk seen wërsëg wala an amikum ak seen i juri kër moo tax yàlla ngi junj borom fas yi ni nañuy bàyyi xel ci mbay yi su fekkee nga xam ni maanaam ñebbe nga jël ba bay ko ba pare jaayal ñebbe ji may ñax ma dencal ko fas ko su fekkee gerte la maanaam ñax ma dencal ko fas ya maam El Hadj Malick loolu la gëmoon ni mbirum mbay mbirum mooy premier métier doomu aadama boo xam ni fa lay aw moo tax moom la jëloon comme métier moom la yebaloon magam ñu baax magam ñooy nga xam ne formé na leen ci la leen joxoñoon moo tax ñoom itam kenn mos leen ñëpp fu ñu nekkoon diré nañ fa soo demee Tiwaawan la fa nekk mën nañu wax ni doomam yëpp ay wàll yu lañ waaye ñëpp ay jàngalekat lañ ñëpp ay imam lañ xëy na loolu ñu sànni ci loolu rek ci wàllu kii doge dugg ci mbirum diggante ak tubaab bi waaw macha allah am na solo lool ci jàngale bi nga xam ne moom ngay jàngale waat man ñi nga xam ne ñoom la defalu leen rek ñoo xam ne ñoom it dañoo toog rek yaa ci ne waaye kii ni nga ko waxee kenn ku ñu nekk fan ko teg boo ñëwee sax amaana da ngay fàtte ki nga xam ne mooy Seydi Hadji Malick Sy ndax defar gi moo defar foofu noonu xam naa dama lay delloo kàddu gi rek nga dellu si ci digganteem ak tubaab bi ak ñëwam Tiwaawan nag di def si buntu taarix boobu rek su ko defee di def si waxtu bi as tuut ñu ubbi ko téléphone bi mbokk yi bëgg a ziarante ak yow laata ñuy yëkkati jotaay incha allah comme nañ ko waxee xam nga ginnaaw bi nga xamee ne jógee na Màkka
ci laa wax ne bi mu ñëwee ci la jël décision daal di jógee Ngambu ci la ndax dafa xat dëkk si Ndar daal di ñëw dëkk si Ndar carrément nag bi mu jëkkee Ndar nag ba gisanteeg Maam Majoor mu yéem ko moo ko yóbbu Njarnde léegi nag waxtaan nañ li nga xam ne mooy lenn lu tuuti ci dund bi nga xam ne moom El Hadj Malick moom la doon dund Njarnde waaye ci biir dundam ci biir Njarnde nag fa la mbirum tubaab bi commencé feeñ ndax dañoo commencé di ko influencer ni nag El Hadj Malick de léegi waaw léegi ñu won ko ni ko El Hadj Malick fi mu nekk nii nag ay mbirum jar naa xool ndax fii la nekkoon di jàngale ci biiru Ndar ba yàgg mu yolleeku daal di dem fële ca Njarnde dajale na fa ay doomu aadama yu dul jeex ña ngi fay def ay entraînement te xam nañu fañ jëm mooy attaqué ñu guerre attaqué leen guerre yéen tubaab bi tubaab dafa ragal ba mu déggee loolu ci lañ def rapport daal di ko envoyé ci gouvernance su Ndar léegi gouverneur daal di koy jël envoyé ko France pour léegi laaj ci lan mooy seen position ci loolu biñ toogee quelque temps ci leen recevoir benn maanaam lettre bu jógee ministère de la France muy d'outre-mer ñu adressé ko xaakimitu Ndar maanaam gouvernance su Ndar adressé ko gouverneur bi léegi ñu cité ci juróom-ñetti doomu aadama yoo xam ni lettre bi dañ ni juróom-ñetti doomu aadama yi ñuy signalé ay ñu dangereux lañ jàpp leen ngeen enquête leen su ngeen leen enquêté su ko defee ngeen xam ci lan la ñuy yëngu bañ ko defee fekk na boobu ku ñuy wax Baame Jeng boobu mi ngi liggéey ak tubaab bi ndax boobu ci traducteurs yi la bokkoon wala ci interprètes yi ndax tubaab bi xam nañ bi ñu fi nekkee dañ doon jël ci Sénégal yi di liggéey ak ñoom di leen fay Baame Jeng moomu nag papa mooy Mor Masamba Diéry Dieng te Mor Masamba Diéry Dieng moo may Maam El Hadj Malick doom muy Yacine Dieng ci la Baame ñëw ci papaam Mor Masamba Diéry ni ko am na lettre bu jógee France de d'outre-mer ñu adressé ko gouverneur am na ay juróom-ñetti doomu aadama yu ñu ciblé ni nañ leen oo enquête leen te ka nekk ca bopp ba mooy suñu goro bi El Hadj Malick xam nag loo ci xam papa ji ni ko yow yi di yaa ma gën a jege tubaab bi yow loo gis muy solution mu ne ko daal solution bi mooy ñu indi ko fii ci Ndar mu jógee Njarnde ndax fekk ko Njarnde di ko fa jàpp di ko indi gàcce lay doon ci ñun moo tax comme que lii am na balaa convocation bay ñëw di ko fekkee Ndar di ko fekkee Njarnde kon nañ ko jëli ñi nga xam ne ñoom leen ciblé woon kii ci muy ku ñuy wax Alxafaal Birane Gueye mi ngi dëkkoon Kër Birane ak ku ñuy wax Modou Diop mi nga dëkkoon Senc ak ku ñuy wax Weyndi Tall mi ngi dëkkoon Vélingara ak ku ñuy wax Amadou Aminata Serigne Kokki ak ku ñuy wax Balla Thiané Dia ak ku ñuy wax Samba Lawbe Ndiaye ak ku ñuy wax Modou Aram Diop ñii lañ convoqué woon fekk na ki nekk en tête mooy Maam El Hadj Malick bi nga xamee ni wax na ko loolu le ñëw na wax papa ji loolu ni ko suñu goro bi de ci la te moo nekk ci kaw ci la mu ne ko loo ci xam mu ne ko ñu jëli ko ci la papa ji jóg ci saasi dem seeti ku ñuy wax Maawa Seen boo fekk ne mi ngi ci benn quartier bu ñuy wax Géej Ndar ca Ndar daal di diisoog moom ni ko daal dama bëggoon sa jarbaat bi ñuy wax Abdoulaye Diop nga abal ma ko ma yebal ko fële ca Njarnde mu ji ma jëli sa waay léegi mu abal ko mu ne ko soo demee am na ku ñuy wax Aliou Jaxate
mi ngi soo demee na nga ànd ak moom ca kel ngeen jaar ngeen yóbbu ngeen yóbbaale beneen fas muy ñetti fas bi nga xam ne moom ngeen di egg yi ñaar ak fas boo xam ne El Hadj Malick moo si nar a egg mu ne ko su ngeen demee ngeen indi El Hadj Malick ci secret waaye la cay kéemaan bi nga xamee ni ñoom dem na ba jël ko ba ñuy dem njarne dañoo fekk moom El Hadj Malick ca sooy dugg dëkk ba ca tool ya mu taxaw ñu ne ko waa yow looy def fii mu ne yéen lay xaar mu ne ko loo ñuy xaare mun li ma leen di xaar de yéen a ko gën a xam ndax ndox kenn du ko denc ci sendal mooy foo xam ne fa la ñuy denc dugub yi xam ne ni mi ngi mel ni ñu ne ndox kenn du ko denc ci tame maanaam xibaar bi egsi na ci moom lan moo ko xamal nag loolu mooy problème mu doomu aadama yi ndax lii secret boo xam ne kii ci noonu ci lañ ko joxe fas wi ñu éeg daal di ñëw ndar ñu ngi egsi ndar timis waaw papa yi baame mooy Mor Masamba Jéeri daal di koy gasandu daal di koy yóbbu ci néegu soxna Fatimata Gaye ñu def fa réunion boo xam ni ñetti nit a ko seq Mor Masamba Jéeri Jeng mi nga xam ni mooy goro bi ak Baame Jeng mi nga xam ne mooy liggéey tubaab bi ak moom El Hadj Malick ñoom ñett ñi ñu njëkk a toog ñu nett li moom El Hadj Malick lu xew moom El Hadj Malick daal di ne waa man lan laa def Baame ne ko yëguñ loo def de waaye yëf yi nii la demee mu ne waaw kon boog jàmm ñu ngi jéggalu noonu rek xibaar bi commencé dugg ci biir dëkk bi ñu ne El Hadj Malick day indi nañ ko ci guddi gi xamuñ lu tax ñu indi ko ñu daw si nag ne dañ koy ziyaare si waaye ñi ci ëpp ngir seet si dañ si kumpa lan moo tax moom El Hadj Malick ñëw bañ déggee ni gouverneur nag lancé convocation yi muy uji dëkk bi yëpp nag genn wàll gépp dañoo jóg nag ne ñoom ñuy gunge moom El Hadj Malick bañ xam ni nitu jàmm la nitu kese la ñi ci ëpp nag li nga xam ne moom lañ wax noonu dëgguwul ci ñoom ndax bi ñu laata egg gouvernance ñu tuute ca des moo tax moom El Hadj Malick radiyallahu taala anhu dafa gestu gis ñu tuut des fa mu laaj Alaaji Baba Jong Aljadawi ne ko waaw ana nit ñi mu ne ko li nga gis rek ñenn ñi wàññeeku nañ ñenn ñaa ngi déeyoo ñenn ñi wàññeeku nañ moom El Hadj Malick ni liñ yaakaar de ak li nar a xew ak a nar a soriwoo ndeysaan léegi daal di egg ci bureau gouverneur daal di koy jox chaise mu toog mu génne benn papier daal di ne ko rapport yi ma jot a jot ci yow yëpp mat na mooy dégg nañ yaa fi remplacé Cheikh Omar Foutiyou te moom suñu noonu la woon xeex ñoom rek la fi nekk woon yaa ko remplacé ci tarixam bi ñaareel bi dégg nañ da nga nëbbatu ji léegi yaa ngi ci àll bi di former guerre yaa ngi def ay consigne yoo xam ni su ngeen koy def da ngeen di fay lampe bi di def ay consigne nan ngeen di ñuy attaqué daal di wax yu bëri yoo xam ni waaw ba tax na léegi nag ñun dañ la oon pour laaj la li nga xam ne mooy rapport yi ñu jot nga dëggal wala nga wétti mu ne ko li nga xam ne moom nga jot lan la mu ne ko nee nañ tarixa bi nga xam ne fi la Omar Fouti nekkoon ci nga nekk mu ne waaw ko moom dëgg la moom tarixa tijaan la mu ne tarixa boobu seen premier principe mooy guerre tubaab bi mooy xeex ñu ñun guerre ak ñun moo leen tax a jóg mu ne ko ki leen informé dafa juum xeex ak yéen tax ñoo jóg ñun xeex ak bakkan moo ñu tax a jóg yàlla subhanahu wa taala daf ñu digal ñu jaamu ko not bakkan yi digal leen ko yéen ngeen bañ ñun ñu nangu ñun nag ci boobu jaxat lañ nekk mu ne ko loo wax ci ñun tubaab bi nga xam ne ñu ngi Sénégal ci suñu mbirum nguur moom El Hadj Malick ne ko seen nguur ñun daal soo ñu bàyyi ak ñett yow na nga xam ne lu mu yàgg-yàgg seen mbirum nguur suñu yoon nekku ci mu ne ko ñett yan la mu ne ko suñu wasifa bi ñuy wasifa soo ñu ko bàyyee
suñ tarixa bii nga xam ne mooy suñ tarixa tijaaniyya suñu ko bàyyee ak li nga xam ni mooy diina jëkk yooyu daal ñun loolu lañu concerné waaye seen mbirum nguur moom dara lañ ci waxul. ah moo ne ko nag dégg nañ yéen a ngi nëbbatu di former ay soldats yéen a ngi jël ay armes Maam El Hadj Malick génne kurusam ne ko su fekkee am na arme boo xam ne moom lay xeexe day xanaa lii la daal di génne benn kurus tubaab bi ne ko lii mooy arme bi mu ne ko liggéey du tuus mu ne ko lii de laa yor benn tukulóor sax macha allah boo xam ne mi ngi nekk Dakar nee na kooku dafa dof nee na balu seen balu fetal ñoom day jeex day rey ñu dem suul mu jeex waaye balu kurus daf lu jeex mu ne balu kurus day des ci tàkk mu ne nag su fekkee yaakaar mi ngay xeeb ba ne loolu ngànnaay mu ne dafa desee xam lan mooy ngànnaay. léegi nag gouverneur bi nag ci la ko enquête yu bëree bëri ba bi nga xam ne nag léegi gis na ni Maam El Hadj Malick li mu tontu yëpp lu leer la mu ne ko li nga tontu convaincre na ma bokkul ak nag li ñu jotoon kon dinañ def rectification su ko defee ñu bindaat français yi fële d'outre-mer wan leen li nga xam ne moom ngay indi comme résultat. léegi nag fii ak 6 mois bul génn Ndar parce que dañ lay soxla waaye nag bu mu tax nga tiit nday yaakaar nañ ni li nga xam ne moom nga wax nii yaakaar nañ dañ ko wëyal te jàmm rek moom moo ciy am. loolu moo yebal léegi Maam El Hadj Malick daal di delluwaat dem Mor Masamba Diéry ak ay kiyam dalal ko waaw mu toog nag juróom benn weer yoo xam ne nag ci la ko gouverneur di doog a owaat bi ko gouverneur owaatee nag bi muy dem Mar Diop bi nga xam ne moom la àndaloon Makkatal Mukarrama moo ne ko kay ma gunge la parce que Mar Diop boobu am na xaalis te ku amoon kàddu la ku amoon personnalité ci Sénégal soo demee dugg ci histoire da nga ko gis moom moo ànd ak moom bu buntu gouverneur mu ne ko nag comme que yow lañ convoqué du ma dugg muy nuru influence waaye léegi yow demal nga uyu gouverneur. léegi ci la Mar Diop daal di toog ci bunt bi di ko xaar biñ demee gouverneur daal di joxaat ko chaise mu toog mu génne lettre bi nga xam ne moo jóge France daal di koy liiral ne ko nag li nga xam ne moom lañ jot nee nañ daal biñ defaatee seen enquête ba toppaat la gis nañ ni set nga wecc ci li nga xam ne moom la doon tuumaal léegi moo tax dinañ la jox benn autorisation ci lii nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne ay la te jàmm la muy sa mbirum wasifa bi ak sa mbirum diine ji ak sa mbirum tool yi ak activités yi nga doon def am nga ci feu vert maanaam tubaab bi may na la fépp foo xam ni drapeau France mi ngi fi flotté su la neexee lal fa sa malaanu wasifa ndax li nga xam ne moom la doon toppee yëpp set na gis nañ ni amul benn gàkk-gàkk fépp foo xam ne rek drapeau France ma nga fay flotté su la neexee lal fa sa malaanu wasifa ci la Maam El Hadj Malick génn na gouvernance bi mu ñëwee ci bunt bi Mar Diop ne ko waa taxawal ne ko lan nga waxal gouverneur mu ne ko daal lettre bi nga xam ni moom moo jógee France dañoo jox autorisation nee nañ fu drapeau France di flotté sañ naa fa samp jàkka sañ naa fa lal malaan wasifa te duma am benn problème. Mar Diop ne ko delluwaatal nga ne ko na bind loolu signé ko ndax tubaab lépp loo xam ne bind ko signé wu ko wóorut ci la duggaat dem bind loolu daal di koy signé wax ko léegi gouverneur daal di koy bind daal di koy signé léegi nag mu gën a mu ne ko lii moo wóor lii mooy yoon woo xam ni fa la njëkk aw ak tubaab bi nag commencé nag di ko poursuivre nag chaque année dañ ko convoqué benn yoon enquête ko ndax mi ngi ci lam nekkoon wala nekku ci woon ba benn bis ci lañ ko ci la ko benn góor bu baax ne ko man li ma gis mooy njarnde foog nga déplacé fa complètement su ko defee ji ma ñëw dëkk si ci Ndar fii ci ville bi wala nga seet feneen ndax tubaab dafa ragal ku am mbooloo ba noppi te du la gis du xam ci yow dara loolu moo changé idée Maam El Hadj Malick ba tax na mu jël décision léegi nag nangu seet nan lay génnee maanaam njarnde
pour nag ak fan lay loger ginnaaw gi ci la nag bëri nag ay voyage yoo xam ne mi ngi koy def léeg-léeg mu dem Ndar léeg-léeg mu dem Njarnde daal di visiter foofu daal di kii dellusiwaat Ndar ba xelam nekk ci maanaam toxu ci la commencé nag di toxu ci la commencé nag di def ay voyage am yenn saa mu tukki dem Louga yenn saa mu dellusi yenn saa mu dem Njarnde yenn saa mu dellusi yenn saa mu dem Tëngéej yenn saa mu dellusi waaye voyage yooyu nga xam ne moom lay def noonu teewul ma nga bàyyi njaboot gi Njarnde ko demee nag soxna Roqee Njaay ma nga fa soxna Safiyatu Ñang ma nga fa ñooñu ñëpp ak njaboot ga ak yenn taalibe ña nga fa maam El Hadj Malick noonu la doon gëstoo ci secret léegi fan la war a toxu ba am fa jàmm ba bëgg a tànn Louga mu ne daal man kon xaar ma jël Louga parce que Louga moom baax na waaye far fekk maam Malick Sall la nga fa te maam Malick Sall nekk kilifa gu mag ci tarixa Tijaan maam El Hadj Malick ragal ne su fi ñëwee logi fi taalibe yi du ñàkk benn bis boo xam ni dina am benn buuxante wala benn xeetu xëccoo wala benn parparloo buy am seen diggante te moom rus na magu tarixa Tijaan nekk fenn mu ñëw fekk fa seen taalibe di xëccoo loolu ko génne waat Louga mu daal di randu ba booru Tëngéej ba mu demee Tëngéej di dellusiwaat pour seet fan la fay dal ma nga fa doon dal ca kër Pa Ibra Seck ca Tëngéej foofu la doon dal ba macha allahu Mam Major mi nga xam ne moo ko yóbbu woon Njaarnde moom comme que commerçant la woon daan dem di ñëw ci la gis ay ñoo xam ni ñu gëm wàllu maanaam tafsiru Qur'an lañ ay taalibi lañ yoo xam ni macha allahu alquran rek lañ bëgg xam li muy firi ñu sonn ci lool ci la ñëw benn bis mun leen wallahi am na suma benn sëriñ boo xam ni su fekkoon nga xam ni ñëwoon na ba mosal leen lan mooy tafsir Qur'an nan la ñuy firi alquran di ngeen am chance léegi nag ñu ne ko kon léegi loolu teg nañ ko sa loxo léegi nag mu commencé di dox nag ba loolu bokk na ci li nga xam ni wax dëgg yàlla mooy sababu ñëwam Tiwaawan nga gis nag ni kon nag foofu nag la war a jóge nag war a jóge complètement nag Njarnde nag léegi nag toxuwaat nag pour war a dem Tiwaawan su ko defee nag kon léegi pour ñu tëj mbirum Njarnde xanaa ñu wax rek ni macha allahu su ko defee foofu nag lañu war a tëjee mbirum Njarnde ndax ginnaaw bi nga xam ne jóge na maanaam dem na ba bëgg a dëkk Louga gis fa magam Tijaan ñëw Tëngéej daal di fay fekk Mam Major bi mu waxtaanee ak ñi nga xam ni ñoo doon nekk ay commerçant yooyu ñu ne ko indi ñu Mam El Hadj Malick seen indilee Mam El Hadj Malick incha allahu dinañ ko jox kër foofu nag la Mam El Hadj Malick commencé nag xalaat ci daal nag kon léegi ujjee ñooñu pour kii loolu nag mooy sababu mu war a dem Tiwaawan kon léegi jeexal nañ Njarnde nga xam ni waxoon comme ni ñu ko waxee woon kon Mam El Hadj Malick mi ngi war a toxoon Njarnde complètement nag ginnaaw bi nga xamee ni góor gi gaañu na ba mu commencé am tolof ci diggante mag tubaab bi ndax tubaab bi ragal na ndax lim beru yor ay taalibe mag mi ni ko génnal Njarnde ndax tubaab dafa ragal ku am ay nit ba noppi sori ko mu commencé di gëstu ba gis nag ni dafa war a génn waaye en tout cas mi ba fay laata génn nag mu ngi wëy maam ma Kumba Amar maanaam awa abuna ila lahdin fa waa asafa yaa layta daa'iya mawtin minhuma hatafa kun maahiyan rabbana sayi'aatihi abadan fa xaqiqi zanna islaqita muttafa wëyu gudd muy naan awa abuna ila lahdin ay waay suñu baay ji maam Kumba Amar mi nga xam ne moom a téewoon fii ci Njarnde dem na tey fa waa asafa am nañ naqar yaa layta daa'iya mawtin minhuma hatafa aka neexoon ku téléphone
dee lu mos a sonne ci kanamam ak a neexoon mu des di dund ak ñun ma ngay rëccu ma ngay am naqar góor gi nga xam ne moo ko hébergé woon foofu ci Njaarnde moo gaañu tey ba tax na moo ko fa bàyyi woon ndekete mu nekkoon góor gu baax góor gu yiw góor gu sell mu nekkoon maaxiya rabbana sayyi'aatihi abada yow yàlla mi nga xam ne yaa yor farag bàkkaar góor gi nga xam ne mi ngi gaañu tey nga muy Mame Coumba Amar maa ngi lay ñaanal lu mu indi woon ci ay ñaawteef na nga ko jéggal fa xaq zanna islaqaytamul tafa man ni lépp loo xam ne ngi njortu ni noonu la baax woon yàlla na nga ko dëggal wahab lahu rabbana afwan wa maxfiratan waaw wasi'il qabr waj'al daarahu ghurafa mu ne ko yàlla subhanahu wa taala maa ngi lay ñaanal góor gii nga xam ne mooy Mame Coumba Amar nga xam ne yàlla ak moom moo taxoon ma des Njaarnde maa ngi lay ñaan nga baal ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ko maa ngi ñaan nga yaatal bàmmeelam maa ngi lay ñaan nga bëril ay néegam foofu noonu nag mooy ni nga xam ni macha allahu ci la moom El Hadj Malick jógee nag war a jógee Njaarnde complètement war a dem nag pour dëkki Tiwaawan Guèye yow mi nga xam ne macha allah xoron si yaa ko yor. macha allah ndeysaan tabarakallah jërëjëf Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax Tiwaawan it fa tabarakallah taxawu diine rek ko fa yóbbu woon di leen fa tuddul alxuraan di leen waxal seen diine ba xool ne fii daal mën na fee toog fa tabarakallah mu dal di fa toog waaye waa Tiwaawan am na lu leen ndax ki nga xam ne mooy sunu maam Seydi Hadji Malick Sy kenn ku ci nekk ci Sénégal boo ca jotoon daal di ko sant ni waa Tiwaawan sant fi nekk nii kon boog yàlla dolli fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax dolli leerul sunu maam jooju noonu fa tabarakallah xam naa damay ñëw rek ubbi téléphone bi di kanam. waaw nga su ko defee kon mun nañ taxawagum fii su fekkee ñu leb maanaam Tiwaawan nag la ci aju ak la nga xam ne mooy mu jëm incha allah ba beneen yoon su ko defee comme ni nga ko waxee rek ñu ubbi nag téléphone bi ñu marxam ñu soyez le bienvenu ñi nga xam ñooy auditeurs yi incha allah ku ci bëgg a dugg rek ñu ngi koy xaar kon léegi kàddu gaa ngoog Guèye incha allah. incha allah ñu jéem jeex ak kàddu auditeurs yi tuuti rek bu ñu paree jéem a daaw ci dëkk ci ñaari bu ñu Tiwaawan nag la ci aju ak mu jëndeelu dundam. xam naa ni ñu ko waxtaanee gisoo ba léegi tënk lool la ko def. waaw muy askan yu mu bokk. bu ñu ci doon waxtaan. dëgg la doy na émission. dëgg la muy njàngam bu ñu ci doon waxtaan di ko faram-fàccee doy na émission. dëgg la muy yoonu sampum këram yoonu màkkaam ak njàng nga yooyu yëpp benn bu ñu nekk bu ñu ci doon waxtaan doy na émission. dëgg la waaye tamit digganteem ak tubaab bi waxi noppi. dëgg la rawatina nag buntu yi nga xam ne tey dañu koo tënk lool fa tabarakallah. dëgg la 33 941 49 49. kon Guèye ni nga ko waxee rek. maanaam téléphone bango auditeurs yi képp koo xam ni yëg nga ni gàmm gi ñëw na moom El Hadj Malick Ngom kenn ku nekk am na loo cay sànni ndax lefam yaatu na ni ko sëñ Guèye waxee rek kenn ku nekk xam na ni buñ ci taxawoon yaatal ko détaillé ko am na ay wax am na ay faram fàcce am na ay yoo xam ne dañ ko ci doole waaye comme que ci rajo la ñuy waxee il faut ñu tënk bu baax a baax aussi mais leen yéen itam seen occasion voilà moo tax ku ci am xalaat rek ñu ngi koy soyez le bienvenu mun na jox ko ci téléphone bi ci ni ko Guèye waxee mun nga ko delluwaat mun nga waxaat numéro téléphone bi waaw macha allah rafet na dëppoo na ak yëf yi mun nga joxewaat numéro téléphone bi. 33 941 49 49 am na ko ci yegsi nuyoo la moom Seydina Ousmane. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw. bu baax ki waaw kooku bàyyi ko ma Ndofène. waaw Diop ana waa Sibassor Seydina Ousmane na ngi lay dégg bu baax a baax. waaw ñu ngi la koy delloo bu baax jërëjëf. macha allah. ndeysaan jërëjëf. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin.
amiin yaa rabbi amiin jërëjëf jërëjëf amiin yaa rabbi amiin jërëjëf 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 ci participation bi jërëjëf ci participation sunu Baye Coumba Ndoffène de Sibassor ci 33 941 49 49 la ci la jaar asalaamaaleykum ku baax kooku fay woote sëñ Ibrahima Ndaw jàngkat Seydina Ousmane mu ngi lay dégg Imam Gandiaye waaw ñu ngi la koy delloo Ndaw ndeysaan waxtaan bi sëñ Ousmane def waxtaan daan bi incha allah wallaay macha allah jërëjëf jërëjëf dëgg la dëgg la dëgg la jërëjëf jërëjëf amiin yaa rabbi amiin dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la jërëjëf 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 amiin yaa rabbi amiin yàlla boole ñu ko jërëjëf ñun tam kontaan nañu bu baax a baax si participation jërëjëf Ndaw Kounda jërëjëf Jazakallah xayran macha allah jërëjëf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. macha allah 33 941 49 49 fa tabarakallah mbokk yu bëree bëri ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy ligne bi bëgg a waxtaan ak Seydina Ousmane asalaamaaleykum ku baax ki asalaamaaleykum ku baax ki sa rajo bi nga dendal moo tax mënuñoo déggante boo ko fayee rek ñu déggante bu baax maa nga waaw waa kay waaw daal ci rajo bi waaw waaw kii déggante bi de neexul lool rajo bi musul rajo bi waaw ah jërëjëf jërëjëf macha allah macha allah macha allah jërëjëf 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 amiin yaa rabbi amiin yàlla boole ñu ko yàlla boole ñu ko amiin yaa rabbi amiin amiin jërëjëf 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 fii la ëppee incha allah amiin yaa rabbi amiin amiin jërëjëf Jazakallah xayran baax na jërëjëf. sunu mbokk mi Diop ci bustaan ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko yóbbante nuyoo ci bàyyam sëñ Amady Aliou Diop fédération sëñ Maodo bi asalaamaaleykum ku baax ki waaw àdd déggante bi day neexul lool sa téléphone xam naa dafa mel ni maa ngi ciy réseau ñu ngi fi jege téléphone bi tuuti ñu déggante seeg ñu ngi fi ñu ngi Seydina Ousmane la ngi lay dégg. waaw ñu ngi koy delloo ñu ngi koy delloo amiin amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yàlla boole ñu ko ak sekk la ndeysaan waaye déggante bi neexut. waaye baax na waaw nekk ak waa ci kër yëpp. dëgg la dëgg la asalaamaaleykum. ku baax peut-être ki fay woote. Gandiaye Seydina Ousmane la ngi lay dégg sa mbokk Gandiaye. waaw bisimilah. waaw kooku. macha allah Guèye Guèye jërëjëf jërëjëf Guèye jërëjëf jërëjëf Guèye. waaw macha allah ndeysaan macha allah macha allah dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la jërëjëf fii la ëppee amiin dëgg la dëgg la
macha allah ku baax la ndeysaan ku baax la wallaahi ah macha allah macha allah wax nga dëgg macha allah wax suñu jigéen ndeysaan amiin amiin Allah wallaahi dëgg la ndeysaan macha allah. fàttali ñu tur bi fàttali ñu tur bi allo ndeysaan dem na ndeysaan kon ñoom sama jigéen ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. macha allah asalaamaaleykum bu baax ku tedd ki sëñ Amane Ndiaye fay woote fan ci sëñ Mouhamed sama sëriñ sama sëriñ naan Awa Fall yaay sunu sëriñ naan Awa Fall ndeysaan. sant yàlla bu baax alhamdulilah waaw nan laa ci mën a Aliou Mouhamed Ndiaye Mouhamed Ndiaye macha allah Ndiaye jaata ahlan Ndiaye ahlan sant yàlla bu baax Ndiaye jërëjëf Ndiaye jaata macha allah ndeysaan macha allah amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin macha allah macha allah jërëjëf waaw sëñ Mouhamed yéen da ngeen a baax rek. wallaahi noo ko baax la. ndeysaan. macha allah. ñaan xol la. macha allah. macha allah. macha allah. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf. jërëjëf ndeysaan bu baax. Cheikh Mouhamed ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf kontaan nañ. ndeysaan. macha allah. macha allah. Cheikh Adil Touré moom. ndeysaan sëñ Ade yi wax bind mu mag maa ngi ko borom xam-xam na ndeysaan defal Seydi Hadji Malick Sy asalaamaaleykum ku baax ku tedd ko kan la sëñ Moussa Diop wax nga dëgg maa ngi lay ziar léegi te dina yóbbante nuyoo ji góor gi alay ndeysaan Diop waaw fédération sëñ Maodo Sy macha allah. alay ndeysaan sëñ Ousmane waaw Ibrahima Ndaw ndeysaan ndeysaan amiin yaa rabbi amiin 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 yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin jërëjëf jazakallahu xayran amiin amiin yaa rabbi amiin jërëjëf jërëjëf Diop wallaay ndeysaan loolu moom yàlla def na ko macha allah amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin jërëjëf ndeysaan jërëjëf Diop jërëjëf sëñ Moussa Diop ndeysaan suñu Baye Abdou Aziz Diop fédération sëñ Maodo Sy macha allah asalaamaaleykum waaw fédération Seydi Jamil ñu ngi ziar ñëpp fa tabarakallah fédération asalaamaaleykum waaw waa kay sëñ Mouhamed macha allah ndeysaan Ndiaye ndeysaan waaw ndeysaan
ah ndaa loolu wax nga dëgg loolu sama xel teewloon na ko ndeysaan sama xel a jigéen wax nga dëgg ndeysaan lay wax nga dëgg suma bàyyi naa ko wax lay ndeysaan waaw ndeysaan ñoo communiqué dëgg la wax nga dëgg lay ndeysaan jërëjëf wax nga dëgg yàlla yàlla dolli leeral amiin waaw amiin wax nga dëgg sallallahu alayhi wa sallam wax nga dëgg lii la yàlla na moom ndeysaan fàttaliku bu baax wallaahi lu baax boo koy liggéey da nga koy xaw a xeeb dëgg la waaye lu baax loolu dafay am lu muy jëriñ dëgg la ay jeexital kenn du la fàttee dëgg la lay def ni ñëw li des sa jëm ci xolu jaam yi sax du ko xam dëgg la dëgg la asalaamaaleykum bu baax bi ñu ngi sant bu baax wax nga dëgg soxna ay sant bu baax bi waajal gàmmu day macha allah maanaam ngay dégg wallaay macha allah amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf amiin yaa rabbal aalamiin sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf amiin amiin yaa rabbi am yàlla boole ñu ko jërëjëf jërëjëf Diop ñu ngi koy sant bu baax a baax sëñ Ousmane xam naa dinaa la delloo kàddu gi tuuti waaw ñu bari ñu bàyyi jéem a xool ba xam ndax ci benn biir fukki minute waaw ay dinañu mën a tënk sunu maam Seydi Hadji Malick Sy tënk lool sax xam naa lay doon ay ci jiwaawoon ak li nga xam ne moom mooy mujj lu dundam man kay dama gis ni dañ koy leb ba beneen ndax ñu yaatal ko ndax ñu xam nan bi moom El Hadj Malick di dugg nu Tiwaawoon meloon bi moom El Hadj Malick di génn nu Tiwaawoon mel lu ko yóbbu jak saaw ak lu mu fa def kooku moom yaakaar naa ne foog dañ koy lebal ñu utal ko benn bis incha allah ñu bàyyi su ko defee ñu may occasion rek ñu laaj incha allah ak su fekkee nga xam ne laaj bi ñu bëgg a commenter it aussi ñu ngi leen di soyez le bienvenu ci loolu kenn ku nekk génne xalaatam amul benn problème incha allah ngeen jëf loolu moom lu ñu diggante la incha allah dinañ ci ñëw jotaay ndeysaan Seydina Ousmane noo gisee bindum sëñ Adi nii. ah macha allah. ndeysaan. mustawa niveau bu matale. ndax it soo xoolee ñun biñ nekkee Égypte. waaw. dafa am ay benn bis boo xam ne dañu am benn journée culturelle. ñuy waxtaan am ko naan xam nga ñu war defar Sénégal xam nga nangam man leen ni ngeen ko defaree day xanaa war nañ bokk ci ñuy participer Sénégal waaye ñuy defar Sénégal moom defar nañ ko ba pare. man leen ndax li ciy preuve. ñun ñu war a jóge fii ak ay licence ki ay magistère. ku ñu jox seen téere ñoom pour ñu traduire ko dañu am problème. man ni comme wax ma ñun ñu dem bind de xalaatuñ ko. waaye ñoom lañ bind pour ñu traduire ko. problème la. su ko defee soo xoolee soo dégloo mam kii sëñ Adi mam Adi
li nga xam ni moom niveau bi muy waxee ci wàllu science ak ci wàllu maanaam vocabulaire expression bi soo xoolee ci dimension maanaam tërlin bi da ngay xam ni kii kenn du ko natt ci wàllu sax ay état bu ay nangam waaw li ñu tuddee jàng lañ def ñoom sooy jàng fee da ngay jàng di seet yi nga xam ni moom ngay admis ak ñu dul admis ñoom luñ trompe rek pour ñoom dañ ko war a jàng ci jàng nañ ko moo tax it suñu wéy mu rafet suñu waxee mu rafet suñu bindee mu rafet waaw 33 941 49 49 asalaamaaleykum ku baax kooku wax nga dëgg ay nu man de ndeysaan conducteur orange bi ndeysaan rajo bi wéetal bi waaw kay sëñ Ousmane da nga lay dégg ñu ngi sant bu baax jërëjëf amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin jërëjëf waaw macha allah macha allah macha allah macha allah amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin amiin yaa rabbil aalamiin jërëjëf macha allah macha allah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf xayran ay numaan yëpp ñu ngi leen nuyu ndeysaan fa tabarakallah 33 941 49 49 bu taalibe Cheikh nekk fu julli nekk ñu ngi lay ziar ci li nga xam ne moom mooy guddi Yonent bu tedd bi ñuy waajal asalaamaaleykum bu baax ki Adam Seck Njama Seck waaye Njama sunu xale bi yéen da ngeen a baax lool waaye sax macha allah ku ñu koy teel baax Seck Seck jërëjëf Seck ñu ngi lay delloo ziar amiin amiin yal nañu ci yàlla boole yal na yàlla fay ci jokkoon di jeex Seydi Xeyri Bari yal na yàlla yokk sa fan yokk wér gi di jeex Seydi Xeyri Bari jërëjëf soxna Jama Seck fa tabarakallah sant bi rek a doy waar moom naa sant Guèye moom ci gën a baax ci moom xam naa jawee ni fi mu nekk nii wootee guñu waaye ko nga dégg nañu sekkee xam naa dinañu wootee asalaamaaleykum ndeysaan aleykum salaam wa macha allah ñu ngi koy delloo bu baax a baax alhamdulilah sëñ Adama Diawara ja Adama Dia jërëjëf ja amiin ja amiin ja amiin ja dëgg la amiin yaa rabbi yàlla boole ñu ko ñun ñëpp incha allah amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi waaw ndeysaan bu baax wallaay ndeysaan ndeysaan ndax dafa am solo yaa ngi koy sànni xel de ndeysaan fa tabarakallah ñu jël xool benn ñaar rek xam naa ñëw daal di tàggatoo waxtu bi ngi bëgg a jot asalaamaaleykum ku baax kooku sëñ Moustapha Seck dana waar ne wax nga bëgg sëñ Moustapha bu baax mi kii man sëñ Moustapha Seck ndeysaan bi ñoom tam bi ñu tey nag ñoo xaw a tali jawee ni macha allah asalaamaaleykum ku baax ki ñu ngi essayé waaw ku baax ki yegg si nga waaw ku baax ki sant yàlla bu baax ñu ngi lay delloo ziar bu baax
macha allah ndeysaan macha allah macha allah ndeysaan fooy woote Kaana tur bi naka la ndeysaan Ndiaye Diatta jërëjëf Ndiaye jërëjëf jazakallah xayran Ndiaye wallaay ndeysaan yàlla doon di doon ah waaw moom la ah macha allah ndeysaan macha allah dëgg tur bi nan laati tur bi ah Fama Ndiaye macha allah Ndiaye Diatta Ndiaye jërëjëf Ndiaye ndeysaan waaw pàcc bi maam sëñ bi ah macha allah loolu yàgg na macha allah ndeysaan wallahi dëgg la wallahi ndeysaan ku islam yi wallahi ak soxnaam yaa Awa Diagne ah déet waay ah macha allah allah akbar macha allah macha allah jërëjëf wallaay ndeysaan jërëjëf ndeysaan ñu ngi delloo ci yàlla baax a baax ndeysaan seen Ousmane sa mbokk yu baax yaa ngi noonu waaye waxtu bi dam nañu dëgg la dama lay jox rek nga daal di tàggatoo di wax ne rek incha allah rabbi ñu ngi fay dagaan suñu borom dinañ ñëw ci bunt boobu nga xam ne moom la ñu nekk incha allah muy suñu maam Seydi Hadji Malick Sy Tivaouane ak li nga xam ne moom mooy lu njëkkalu dundal jërëjëf ñëw incha allah waxtaan bi waxtaan bu yaatu jërëjëf jaay kàddu ga moom waaw kon ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam di santam di leen jéggalu nag ndax doomu aadama moom ci arab ñu ngi ko tuddee insaan li kasati nisyaanihi dañ koy tuddee fàtte rek ndax li mbir lu muy fàtte lu ci lu rafet rek yàlla la lu ci lu manqué rek ci man la ñu leen di jéggalu nag ci temps bi ñu jël ci yéen ndax temps lu cher la di doon am mébét rek pour bégal leen yal na yàlla tombalee suñu joxtu boobu mu nekk loo xam ne lu dëggu la di gërëm bu baax nag sëñ Aline Badara Gueye wax dëgg yàlla su fekkoon moom dama xam lu may wax ndax moom ma jubbanti ma macha allah jërëjëf Cheikh Aliou kon incha allah xëy na ñu lekk ko ba beneen rek kon ñu leen di tàggu fii ba beneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi lay sant bu baax a baax fa tabarakallah ci xam-xam bu rafet bi comme ni ko ñëpp waxee yal na yàlla doon dëgëral taxawaay bi yaatal te nii may wër fa tabarakallah mag ñi liggéey waaye yàlla na yàlla kàttanal téeñal ñu ba fa tabarakallah kon nag wàccee gàmmu gaa ngi noonu ngoon ak jàmm ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Aliou Badara Gueye yàlla xool seen yaram seen muraad yëpp man te mu ànd ak ngërëm suñu borom yàlla yéwénal li nga xam ne moom mooy yoonu gàmmu bi te def yoon yi jàmm ak salaam te man jàmm fekk fa jàmm ñu siwaat ci jàmm bay fa jàmm fekk jàmm bi fuy jógee ko yàlla defal ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi jëli bi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax